waaw ñu ngi demandé ñu bàyyi yow. Souleymane mais dama bëgg man yéen laa faral. waa Mbengue ñoo koy wax. ay dëkk damay laaj ñoo xam ne. dama bëgg a woo ñoo xam ne. dama bëgg a jiw. waaw jiw vraiment ñooñu su ma leen woowee dama bëgg nga accompagner leen. dama bëgg nga accompagner leen parce que man xam naa ne. affaire bi ñoom ñoo ko yor te ñoom laa faral. ñoo di ñan la. xam nga les émotions de Diouf waaw su ma tuur ay sëgënaat ñoo ko noonu ànd ak ki ñu war a àndal ñu ngi noonu waaw kooku bu waxee ne tey mën ko bàyyi mu dem c'est le fils du khalife général des Layènes Seydina Issa Laye ñoo ko noonu ñu koy souhaiter la bienvenue ici à Yoff lay ma tey rek la jàmm dana la jàmm macha allah moom yegg si xalifa yegg si la jàmm